bu nee features of processes wala dëgg-dëgg processeur bi ni muy liggéeyee jublu programme yi boo démarré woon benn programme ci sa machine waxoon nañ ne programme bi day nekk machine code instruction koy da koy soppi ci façon boo xamante ne machine bi moom rek la mën a lire muy machine code mooy façon bi nga xam ne machine bi moom rek la mën a comprendre bu boobaa nag day nekk li naan instruction set day nekk am mbooloo ci ay ndigal wala am mbooloo ci ab liste bi nag après day dem ci système memory te muy RAM bi mooy yore loolu bu nekkee ab mbooloo ci ay instruction ci RAM bi lay jëm RAM bi mooy garder loolu bu boobaa nag ci CPU bi am na loolu naan control unit bu dee control unit bi boo xoolee photo bi nii moom mooy jël instruction yi ci memory bi bu jëlee instruction yi ci memory bi wala bu jëlee instruction yi ci RAM bi moo koy décoder bu ko décoder daat koy exécuter bu ko exécuter nag moo xam ne koy awale ci ALU li ñuy wax arithmetic logic unit wala floating point unit muy ay calcul yoo xamante ne CPU bi da koy def ci liñ bëgg machine bi defal ñu ko mu nekk ay calcul yoo xam ne yu compliqué la lépp loo xam ne day jëm ci arithmétique wala logic operation yooyu yëpp bu koy décoder da koy def bu ko décoder ba pare nag bu ko décoder daal di koy exécuter bu ko exécuter après mu indil ñu résultat bi moo xam da koy delloo ci système mémoire bi wala da koy def ab registre waxoon nañ registre mooy lan mu nekk benn espace boo xamante ne temporaire la ci kii bi la koy bàyyi mémoire bi la koy bàyyi comme ni nga ko gisee nii bu jëlee ndigal yi bu jëlee instruction set bi def ko ay commande décoder ko da koy exécuter dañuy indil résultat ñu gis ne am nañ ci yu am solo lu mel ne contrôle unit nga xam ne mooy jël ndigal yi ci RAM bi am nañ tamit li nga xam ne ñu ngi décoder ndigal yooyu noonu pour yóbbu ko ci ay commande am nañ ci lu mel ne ALU ba pare contrôle unit bi dañ koy exécuter après ñu daal di jël instruction yi dañ koy yóbbuwaat ci RAM bi nga gis ne instruction set comme niñ ko waxee fii nii léegi mooy code instruction set ak liste bi mooy comme li ñu wax 32 bits wala 64 bits leer noonu nañ ko waaye dañ ciy awaat nii rek 64 bits lim man 32 bits mënu ko exemple ci bu leen dangaa yor 64 bits processeur boo xam ne 64 bits la dina mën a installé wu machine boo xam ne 64 la wala 32 bits bu dee 32 bits la nag machine bu nekk loo xamante ni 64 bits la ba ci programme sax du ko mën a installé beneen bi mooy bu nekkee 64 bits li muy jël ci temps pour processer mooy gën a néew que 32 bits buñ ko comparé ci wàllu njëg yi nag 64 bits mooy gën a cher que 32 bits bu dul loolu muy addressing bi ni def 64 bits moo ko ëpp fuuf que RAM ndax RAM bi la koy limité ci 4 giga ci processeur bi léegi am na lu naan clock speed nekk lu am solo ci boo doon jënd lu mel ne CPU bu ne clock speed bu ne CPU bi clock speed ñu ngi ci jublu mooy ñaata instruction moom la mën a traité ci benn seconde ñaata ndigal la mën a defandoo ci benn seconde ñu koy natt ci li naan hertz bu nekk dañ daan wax mégahertz waaye léegi ba léegi ay giga lañ wax muy hertz ni ko gisee ni ñu koy tënk ci ci wala Hz
comme ni nga ko waxee bu dee CPU yi nga xam ne moderne la daanaka ci ay giga lañ koy natt weesu na méga léegi. moo tax li mu am solo moo tax Intel wala AMD ku ci génn CPU da koy defar dina ci defar ay xeet yu bokkul yoo xamante ne clock speed yi duñ tolloo. exemple da ngay gis boo xam ne 2 giga la, boo xam ne 2.4, boo xam ne 2.8, boo xam ne 3. lu mu gën a jëm kaw rek, lu mu gën a bëri ba si 3 bi commencé 2 ba si 3 bi, lu mu gën a egg 3 rek, lu mu gën a jege 3 giga gën a ëpp solo, ndax loolu mooy tegtale ñaata instruction moom la CPU bi mën a traité ci benn seconde. bu ñu waxee nag front side bus bi mooy front side bus mooy nekk ci diggante CPU ak système mémoire bi, muy RAM bi ak CPU bi, ñi nga xamante ne ñoom ñaar moo leen di jokkalante di jàllale information ci diggante ñoom ñaar. loolu li koy déterminer mooy memory controller bi nga xam ne ci digg bi lay nekk ni comme ni nga ko gisee ci photo bi. gaawaayam foofu lañ koy natt, moom it dañ koy natt ci nattukaay bi ñu wax health. xam boo doon jënd wenn machine wala nga bëgg jënd soxla CPU bu bees wala yu mel noonu nga xool ñaata la toll ba xam ñaata giga la, te si baax lool. lu mu gën a kawe rek gën a am solo. bu nee système base technologie, bi ñu waxee base technologie léegi boo xam ne mooy may composants yi nekk ci biir ñu mën a jokkalante. mën na ne ay fil la ci biir yoo xamante ne bu ñu ko mënee tudde ay fil la yoo xamante ne day jokkalante wala jokkale composants yi seen biir ñu mën a communiquer. bu dee benn bis comme ni nga ko gisee nii mën naa yore ñeenti mbir. bi si njëkk mooy ay données, muy information yi nga xamante ne composants yi ñu ngi koy jokkalante seen biir. mën naa am ba léegi adresse bi nga xamante ne mooy lay wax benn information wala benn donnée fan la nekk ci mémoire bi. bu dee mémoire bi wala bu dee RAM bi bokk mooy yore instruction yi di garder affaire yi. adresse bi si la ne xamee fan la fekk ci biir RAM bi. bu dee timing signal comme en tant que benn bis, xool ko comme benn bis rek, kañ la feu rouge bi di tàkk ak bu vert dina dem ak du dem, mooy timing signal bi. bu dee gaawaay yi biir composant yi gaawaay yi tolloowul, dina liggéey tamit tolloowul, moom dina xam moom base bi dina xam time signal bi fan la baaxe, kañ la war a yónnee wala kañ la war a stoppé, lu mel noonu. bu dee power day am courant boo xamante ne mooy mën a taal composant yi. bu dee ñaata façon bus wala base moom lañ am na ñaari xeet, benn bi di local base, benn bi di expansion base. local base mooy front side base bi romboon léegi bi nga xam ne moo nekk ci diggante CPU bi ak RAM bi. bu dee expansion base mooy nekk ci diggante CPU bi ak yeneen composants yi li mel ne input output yi. ginnaaw loolu noonu muy expansion base bi diggante bu ñu xoolee 1993 ba léegi am nañ si ay façon yu bokkul. comme ni am na façon boo xam ne PCI lañ koy wax, peripheral component interconnect, am na AGP, am na PCI Express. mu nekk ay façon yoo xamante ne bokkul. comme bu dee comme architecture bi nga xamante ne moom la base bi di yore, muy expansion base bi nga xam ne moo nekk sa diggante CPU bi ak doon component bi. loolu lan moo koy déterminer? boobaa dañuy xool génération bi carte mère bi yore ak GPU bi CPU plateforme bi ni mel. ñaar yooyu noonu mooy déterminer wala si la ñuy xamee
architecture bi nga xamante ne moom la expansion base bi yore. comme ni ñu ko waxee woon 93 ba léegi am nañ fi ay façon yu bokkul lii mu nekk loo xamante ne mën nañ ko xool nii rek muy PCI exemple am nañ mu xam ne 32 bit la am nañ SGPI PCI Express version 1 Express X16 2 2 3 boo xoolee nga xam ne bandwidth yi tolluwul bandwidth bu ñu ko waxoon mu ngi mel ni ab batch lu mel ne benn batch comme bu la waxee ñaata lay tollool mën nga ne nangam ci ay mel la jukk wala nangam la yaatuwaay bi tolloo waaye bu ne ñaata la mën a def ci ndox exemple ñaata barigo loolu mooy tolloog bandwidth bi nga gis ne bandwidth yi lu mu gën a dem rek day kii yi day wuute bandwidth yi gaawaay bi day wuute bu ne nangam par LAN mooy loolu li koy déterminer mooy size slot bi nu mu toll ci lañ mën a déterminer nangam lay daw ci par LAN pour nga xool boo xoolee image bi am nañ fii lu mel ne AGP nga xool ñu forme bi mel ci expansion base bi ak PCI 16 express bi comme forme bi nan la mel boo xoolee ñoom ñaar wuute nañ lool